أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. bokki Sénégal bokki diaspora ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala suñ kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. tey nag xaw naa teel parce que damaa bëgg bala maa jàpp rek ma siyaarente ak yéen ci àjjuma ji andi sama xalaat ci li xew ci 24 heures yi passé ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. auzu billahi mina sheytaani rajim. yaa ayyuhal lazina amanu izaa nudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillahi wa zarul bay'a zaalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun fa izaa qudiyatis salaatu fantashiruu fil ardi wabtaghuu min fadlillahi. bokki Sénégal gannaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi ñu ngi ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne nii caabi da leen a féete gannaaw yàlla na leen suñu borom bett ak xéewal bañ féexal leen tañ bañ faa delluwaat. mbokk yi nga xam ne tamit suñu borom dalee na nattoo ak feebar yàlla na leen suñu borom bett ak shifaa min kulli daa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi tey encore dañoo bëgg a ñëw andi suñu xalaat ci 24 heures wala 48 heures yi xew nga xam ne am na lu fi jàll loo xam ne nii man dama cee bëgg a andi sama xalaat. li ci jëkk mooy ajjuma tey jii nga xam ne ñëpp xam nañ ne ajjuma julli gi farata la. ginnaaw laaye boobu beneen addis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi mu ne izaa kaana yawmal jumu'ati wa xafatil malaa'ikatu ala baabil masjid yaktubuuna al awwala fal awwala fa izaa xaraja al imaam fa huwa sufufakum yastami'uuna al qawla. am na foo xam def ne izaa jalasal imaam mu nga xam ne am ñaari addis yooyu dañoo jege waaye bokkuñu waaye bu ci nekk rek benn la. kii fii def ne bu ilimaan ji duggee ci jàkka ji kii ne bu ilimaan ji toogee ca man ba kon benn maanaa bi la. mbokk yi dañoo bëgg a ñëw andi suñu xalaat ci li xew ci Sénégal ak seen taxawaay ci l'islam ak lii nga xam ne mooy criminalisation de la agenda LGBT ak lii fi xew bu yàggul ci jumaa jooju nga xam ne nee nañ dañ faa fekk ñaar ñi defante naka sutu noonu nga xam ne loolu yéen ñi nga xam ne yéen sàmm jikko yi nee ngeen xam naa ne li may wax du neex parce que waxoon naa leen ne leen ànd sàmm jikko yi gis nga képp koo xam ne nii da ngay xeex ay valeur maanaam ak yeneen am na yoo xam ne boo ci tënkoo doo ko mën waaye nag loo foofu duñ ci sori. xam naa ne daal yéen ñi nga xam ne yéen a porté combat bii yaakaar naa ne amul leen maturité ba li may wax du neex parce que ñoom ñi ngeen ko seq ñi doxal de yéen a doxalu dara parce que lu tax mooy seen combat bi ña waroon a jiitu sa kanam dëggal seen bopp ndax l'islam lu ñu am l'islam a leen ko jox bu dee barke l'islam moo leen ko jox bu dee alal l'islam moo leen ko jox te taxawuñ jiitu sa kanam dëggal seen bopp. kon yéen ñi nga xam ne nii yéen ak député yeeg yéen ay jaxasoo yéen bu dee yéen ak ñoom rek danañ leen jaay am xel ba gagné leen te du ngeen ci man dara. la preuve mooy lii xew ci jumaa jooju c'est pas la première fois même grande mosquée bu Dakar nee nañ xewal na fa. kon xam nga ñoom yéen da ngeen leen di joxañ naan yéen ay góor jigéen ngeen ñoom it ñu di leen joxañ ni leen ay góor jigéen ngeen te gis nañ encore ñoom doxal gi ñuy doxal ñi fay ay journaliste nga xam ne sëriñu daara bu defee erreur bu ndaw ñu médiatiser bu rëy xamal leen ne leen yéen man dégg naa fii koo xam ne nee na daaw amoon ab xale bu mu yóbbu docteur nee na ba mu ko yóbboo ñu ne ko xale bi dañ ko tëddee te cer kooka nee nañ ci daara la jóge xam nga loolu yëpp seen programme la ñoom ñi nga xam ne dañoo jàng nasaraan xam fi ñuy jaar yéen nag maanaam yéen gën dafa mel ne xamu leen fi ngeen di jaar yéen sàmm jikko yi ñii ñi ngi doxal ci seen kanam ndax yéen da ngeen leen di joxañ naan leen danoo bëgg ñu ngeen criminaliser lii ñoom ñi di leen joxañ ne leen yéen góor jigéen ci yéen la nekk parce que fu ñu waxee tudd ci seen yëpp daara fu ñu waxee tudd ci dongam daara dégg leen li may wax neexut de mais dëgg la barke rasulullahi li may wax dëgg la
ñaata yoon lañ fi tudd sëriñ daara ñaata yoon lañ fi tudd dongab daara ñoom ñi ngi doxal ci seen kaw yéen nag yéen a doxalu dara parce que lu tax mooy ñeen ñi ñu leen waroon a ragale ñi nga xam ne ñooñu lañ leen waroon a ragale ñooñu dëggaluñ seen bopp ñooñu ni leen CRD ak CDD itteele criminalisation calendrier bi itteelu leen noonu parce que màggal guy bëgg a ñëw danañ jàkkaarloog mbooloo def CDD wala CRD comme nu ko xamul nu ngeen koy tudde kon loolu itteelu la leen waaye lii jàkkaarloo ak doomu aadama yi wax ak ñoom ci l'islam itteelu leen parce que nee naa leen Sénégal ay tariixa la ñuy défendre mais défendre ñu diine l'islam déedéet waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu la neex jàppale seen yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu la neex kenn du la faale day mel ne dara xewut Sénégal dara kon man li may wax barke rasulullahi damay dee man dong sama bàmmeel mais li may wax képp koo xam ne yàlla may na la ngay nitu dëgg danga ma nangul li may wax ni leen CDD ak CRD yi ni mu leen itteele bu leen itteele woon danañ génn jàkkaarloog doomu aadama yi wax ci lii nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo ko tere moo ko araamal moo ko ñaawlu nga xam ne bañ na ko ba alag na ci aw askan waaye loolu itteelu leen li leen itteel mooy malati xaalis li leen itteel mooy CDD ak CRD lii kenn du ci génn communiqué ci déedéet wax publiquement ñu jàkkaarloog yow comme ni may jàkkaarloo ak ni ma ciy waxe gis ngeen LGBT yi maanaam neexuñu xeex ku sa ngëm yàlla waaye tuuti mënoo leen a xeex parce que am nañ xaalis te mën nañ koo joxe te xaalis bi am na foo xam ne ma nga fay dugg sax dugg fa directement parce que ñooñu bu dee directement maanaam duñu àgg foofa xaj na mais indirect lay doon dañ koy jox gouvernement yi joxe ko ci kilifa tere xëy indirect la xaalisu LGBT di dugg ci Sénégal ndax dama ne xam nga ñooñu buñ ñi may wax nii buñ génnoon ne président de la république ñun soxla wu ñuy financement yuy jóge bitim réew ñun liñ soxla mooy dëggal sun valeur yi nga xam ne nii képp koo xam ne nii maanaam dafa nekk Sénégal ñu mën koo aar diineem loolu moo ñu itteel waaye ay financement yi jóge bitim réew loolu itteelul déedéet waaye loolu duñ ko def déedéet ndax saa yi alal du noonu de alal kuñ ko jox te sa ngëm yàlla xaw a feebal lu mu tuuti da nga koy jël te jàpp sa mor sa njàmbur te li may wax wallahi neexut a dégg waaye mooy dëggantaan gis nga calendrier bii ñoom gaa yaa ngi doxal ba pare yéen di leen joxoñ boo xam ne nii ne leen yéen góor jigéen ci yéen la nekk ndax fu ñu waxee tudd ci dongab daara fu ñu waxee tudd ci sëriñ daara bii mujj bi maa ngi dégg ñu naan kooku wér naag wéru mais nañ wax ca kañ jàppoon grande mosquée kooku ñooñu kenn waxu ci waxu wér ak ñàkk a wér dégguma ko ca kon yéen ñi ngi leen di marqué ay point te yéen marqué wu leen dara parce que lu tax nee naa la yéen da ngeen a amul ndërlaay lu mat loo xam ne mën naa xeex góor jigéen parce que yéen ñi di xeex nii jotu leen ci dara te ñi ci am na ñu ci nee naa leen indirect am na ñoo xam ne indirect lañ ciy jot parce que xaalis boobu ci gouvernement bi lay dugg ñu joxewaat ko ci kilifa tere xëy waaw mais man li may wax barke Rasulullah dinaa dee man dong sama bàmmeel xam nga góor jigéen bi bu ñëwoon bëgg a dem ci kër kilifa tere xëy di wiiju ak a tàccu kenn du ko nangul mu dugg ci biir kër ga déedéet mais dañ koy jaarale ci ñeneen lañ koy jaarale moo xam jëm musicien yi wala ci gouvernement ba mu dugg ci kër yi yàq ci ko yëpp nag parce que ku log da nga loggal gis nga Macky Sall lu tax kenn ñi mu koo joxañ ku dul man damaa amul benn intérêt ci moom waaye ñi am intérêt ci Macky Sall duñ ko joxañ Macky Sall ma ne Macky Sall seetaatal sa bopp ngir yàlla maanaam rusal population Sénégal baadoole yi nga xam ne nii ñoom dañoo am seeni doom te façon leen a yar ci yoonu siraatal mustaqima yar leen ci diine l'islam te yow doo Sénégal parce que Sénégal yàgg na fi te nekkoo président de la République te Sénégal da nga fi jógee Sénégal di continuer nekk Sénégal rek waay alal àdduna ji ñu lay suuf di la ko jox ay financement yu jóge bitim réew te ma ñëwaat ci Babacar Mbuub Babacar Sylla yow damaa defe ne intellectuel nga parce que dégg naa ni ngay wax
dégg naa li ngay wax waaye defe naa ba tey xamoo président de la république mi ngi leen di marqué ay points yoo xam ne xamu leen ko mais lu tax président de la république ñaari parole la yor bu demee jàkkaarloog tubaab bi ay français lay wax bu ñëwee jàkkaarloog ilimaan yi ci Sénégal di wax ak waa Sénégal wala fa lay wax est-ce que li muy wax ak yéen tubaab yi xam nañ ko tubaab yi xamuñu ko parce que bu ñëwee fii dinaa leen man du ma ci wax ndax lii criminalisé nañ ko nekk dinaa mais bu demee ci tubaab yi ne leen ils sont libres de faire leur activité au Sénégal mais loolu français la lu tax Babacar Mboup mënoo jël di bind say discours français yu leer ne leen nous les Sénégalais l'ensemble de la population sénégalaise nous savons défendre le calendrier de LGBT au Sénégal lu tax mënoo bind discours bu confortable boo xam ne nii dana andi lépp lu mu war a andi ne leen nous savons porter la combat au nom de tous les Sénégalais man sax xaaral ma defal la ko monsieur le président de la République même tous les engagements que vous avez pris au l'extérieur ça n'engage que toi seulement l'engage pas la population Sénégal la population Sénégal dans son ensemble nous savons défendre le calendrier LGBT au Sénégal donc tous les engagements que vous avez pris ça n'engage que toi seulement et leur gouvernement mbokk yi xam ngeen loolu yi ma def noonu c'est très important parce que tout le monde le sait ñëpp xam nañ ko mbokk yi gis ngeen yéen discours yi ngeen Macky Sall discours yi muy wax ci wolof yi muy wax da ngeen ko war a décortiquer leeral ko ci français leeral ko ci anglais mu leer nañ tout le monde adduna ba mu daj nee naa leen français fukki nit ak juróom a ko dégg ci adduna bi bu ngeen bëggee discours bu jàll dee leen def discours anglais ma ne bu ngeen bëggee discours bu jàll message bu passé dee leen fexe leen a jànge anglais di def discours anglais mbokk yi yéen Babacar Mboup Macky Sall fu mu jaar daganal fa homosexualité bi ci réew war ngeen a am discours bu ko combattre boo xam ne nii mbooloo lañ leen di wër nag def leen seen rassemblement xam nga man li may wax wër na ma ne du neex président de la république du neex ñi ànd ak moom parce que xam nañ ne boobu message bu jàll lay doon mais le vingt boobu génnee génni discours français laa bëgg a dégg bëgguma dégg discours wolof parce que ña fa nekk ñëpp xam nañ li Sénégal bëgg discours français boo xam ne nii au moins dana mat 20 minutes nga décortiquer ko point par point ak tous les événements qui passent dans tout les 2 ans passés mbokk yi président de la république xam na li muy def de ak yow te yéen ñi muy waxal xam ngeen yéen ilimaan yi nga xam ne nii yéen nee ngeen ay ilimaan ngeen mais président de la république moo leen di watal programme ci seen discours ba mu naan man bëgguma lu tax ñu di ko boole ci discours yi àjjuma yi mais yéen président de la république moo leen di tànnal seen i discours yéen moo leen di seen i xutba yéen moo leen koy wax moo leen di wax ne leen lii ngeen war a xutba lii wër da ngeen ko war a bàyyi non Sénégal barke Rasulullah yéen bi salaa salaam bàyyi fi ay xutba yaa ngi fii am naa ko fii xutba yoo xam ne yéen bi salaa salaam moo ko fi bàyyi ci boppam nga xam ne li ci ëpp ay alxuraan la tënk moo ko tënk léegi nag Macky Sall ñëw di leen ne lu tax sax ñu di ko boole ci xutba yi di leen tiital yéen ilimaan waaw parce que ku ragal yàlla dëgg ragal yàlla kenn mu laa tiital waaye ku ragal lu dul yàlla bàyyi la ak la nga ragal Mamadou Diouf ñoo ngi siyaara bu baax xam nga teranga damaa bëgg ngeen partager na yaatu parce que jàpp naa ne discours yi ma fi jot a def ci français lu ma tuuti ça passe très bien tout le monde la savent ñëpp xam nañ ko Macky Sall heure bu demee bitim réew français lay communiquer ak ñoom ne leen nous avons des homosexuels dans notre pays journaliste bi ne ko est-ce que mën nañoo def seen i activité mu ne ko waaw mën nañ koo def kenn amuñu problème ak gouvernement bi mais gouvernement bi mooy ñan gouvernement bi mooy population Sénégal Macky Sall du gouvernement bi
kon léegi jël na engagement ci seen tur yéen ñëpp ne homosexualité nangu nañ ko ci Sénégal. mais dama ne leen gis ngeen yéen ñi porté combat bi damaa jàpp ne amu leen maturité bu ngeen ko mën a passé parce que dëgër googu gi war a nekk ci yéen ak doyloo yàlla gi war a nekk ci yéen damaa defe ne nekku ci yéen parce que nee naa leen ku gëm tariixa dëgg-dëgg mënoo défendre góor jigéen waaw ku gëm tariixa dëgg-dëgg nga xam ne ci tariixa lay dee nga xam nangu naa ñàkk ba kanam léegi ngir tariixa kooku jërul muy ci engagé parce que kooku bu xoolee gis na lu tënk combat bi ci ca tariixa ba mu nekk te waxu ci dara gis na lu tënk programme bii ca tariixa ba mu nekk te waxu ci dara waaw man dama ne barke Rasulullah yàlla naa dee tey fu ma deewoon tey wóor na ma ne li may wax suñu borom tabaaraka wa taala daf may wax ne ma yow yaa wax dëgg man rusuma toog fii di wax lu ñu may xeebe déedéet ku ma xeeb sa bakkan nga ko teg dama ne ku ma xeeb ku ne sa bakkan nga ko teg mais li may wax dinaa ko teg ci xam-xam dama ne képp ku yàlla jiital ci kanam doomu aadama yi dangaa war a ragal yàlla. Daawuda yonent yàlla Daawuda yàlla def ne ko woon yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatun fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi'ul hawaa loolu yi nag foofu nag fi la mbir bi nekk wala tattabi'ul hawaa jooju nag fi la nit ñi nekk Sénégal dañoo topp seen bakkan alal ay kat-kat ay financement ay ku feebar ñu yóbbu la Maroc ay ku feebar ñu fi yóbbu la fee looloo leen sonal moo tax pour ñu jël engagement 100% pour xeex ko homosexualité bii du yomb parce que kenn ku nekk boo tëddoon ba guddi ne biir metti la li ngay jëkk a xalaat mooy président de la république nooy def ba yóbbu la Maroc man li may wax barke rasulullahi kenn du ko dindi mais nit ki nag boo yaakaaree ci moom boo jëlee si yaakaar teg ko ci doomu aadama yow da ngay feebar ci kanamam doo ko ñemee wax dëgg moo tax yaakaar yàlla rek a wóor ndax boo yaakaaree yàlla dootoo yaakaar leneen lu dul yàlla man Abdoulaye Diop damaa yaakaar yàlla moo tax man président de la république delloo sa xalaat te xam ne gis nga population Sénégal bu ñu xamee ñoom ne ñoom ñooy Sénégal waxoon naa la ko bu benn du ñaare musuma gis kenn ku xeex ak sa askanam ba pare jële ci ndam gis nga pays yi ngay teg ñuy dugal ay nit ci jàkka yi naan dañuy séeg dañuy néegti laa yëpp di marqué ay points ci seen kanam sénégalais yi ci seen bopp ñoo war a jiit ci xeex ba ñoo jiituwul rek waaye buñ ci jiitu woon ca xeex ba loolu doo ko sañ doo ko ñeme amul kenn koo yebal mu ñeme ko amul mënut a nekk doole nag ku ko am ba pare te xeexe woo ko dañ naan Sénégal kilifa tarixa yi doole jiñ fi am dañ fi am mais doole ku ko am ba pare nag ñi di la mbeñ te fay woo amul njëriñ doole ku ko am ba pare ñi di la mbeñ te fay woo amul njëriñ doole ku ko am da nga koy xeex doole ku ko am da nga koy xeexe ku la duman ku la dóor nga dóor ko fay waaye nag boo lekkee alal tey ji boo ma amee le 1 million da ngay daal di feebar ci sama kanam yow doo ma wax dëgg man bu may xaar dëgg du ma ko xaar ci yow déedéet damay xaar keneen koo xam ne amilu ma dara ba pare ma xool gis ci moom dëgg-dëgg ba bu boobaa laa naan ko yow jox naa la feu vert bu ma juumee nag ma jubbanti ndax doomu aadama dong laa bu ma juumee nag ma jubbanti man ñi may samay xarit yi may jokkool xam nañ li may wax barke rasulullahi li may wax nii ñi nga xam ne nii def naa leen ñii samay conseil wax naa leen ne leen te ñoom ñëpp xam nañ ko nee naa leen bu ma juumee lépp discours bu ma bind ba war cee waxtaan bu ma juumee na ngeen ma gàkkanti ndax doomu aadama dong laa di jëm waaye nag danaa ci sàmmonte ak sama digg ak sama borom tabaraka wa taala danaa ci sàmmonte ak sama diine danaa ci sàmmonte ak sama ngor rusement toog fii di wax lu ñu may xeebee saaga wala yooyu déedéet damay wax dëgg rek dëgg nag al aqu min rabbikum dëgg moom yàlla rek ko moom waaye xeex bii Babacar Mbow bu ngeen changé wu système bii ngeen di xeex yaakaar ma ngeen ay am ci gain de cause parce que ñoom ñi ngi doxal seen i programme de gis ngeen ñooy lii lépp ñu naan kee dafa feebar ak wéer xel ak loolu lépp mën naa nekk xaalis bu bari lañ fa tuur sant leen ñu suyee film boobu scénario boobu dañ koo bind jox ko nit ne ko fexeel ba suyee ko ci waajee wala yi même waaja même bu fekkee wérul sax am na kuñ ko sant koo xam ne moo ko def parce que juma kenn képp imam Babacar Ndiaye dégg naa mu ne sécurité bi wér na mais est-ce que sécurité bu wér na parce que jàkk moom defe naa ne kenn wër faa mën a dugg
dugg ba ci kaw escalade ba fi ma gis ñu nekk fa te sécurité am fa déedéet loolu warut a mën a nekk kon am na ku ci dugal seen loxo ku bokk ci seen biir yéen yaakaar naa te ay millions lu mu am ko gis nañ fi ko toog di wax loo ñu toog di wax loo xam ni billaay ku leen ko waat la woon duñ ko wax duñ ko waat ngir alale àdduna xam nga sénégalais moom man maa ngi jàpp ne bu alal génnee rek c'est fini amatuñ ngor man pour man sénégalais bu xaalal xasee génn amatul ngor parce que bis bu set ñi dégg koo xam ne li muy wax seetu ci diggam ak boromam tabaraka wa taala seetu ci diggam ak bàmmeelam diggam ak alal àdduna rek la ci seet ba defal nit waxal nit loo xam ne wóor na ko li mu wax du dëgg. mbokk yi dama ne li may wax du xam naa du jeex ndax lu tax mooy programme bii dama ne la est-ce que man na maa waat ne du ma aw ma doom ji góor jigéen dara wóoruma ci est-ce que man na maa waat ne du ma am góor jigéen dara wóoruma ci moo tax sama combat bi combat lu ma ko ma Samba wala ma Demba gis nga Sénégal dañoo jàpp ne am na koo xam ne moo ko war a combat déedéet ñëpp la woon parce que responsabilité bi yàlla di laaj ma Samba moom lay laaj ma Demba amul kenn koo xam da nga ñëw ci kanam suñu borom muy sa bàkkaar mu jël ko teg ko naan la diw mee moo taxoon nga def bàkkaar bi wala diw mee nga bokkaale woon wala nangam moo tax yow bàkkaar bi dañ la koy teggil teg ko diw mee nga xam ne moom nga doon bokkaaleel déedéet loolu amu fa de kenn ku nekk li nga def yow la engagé wa kulluhum aati yawmal xiyaamati fardan waaye sénégalais moom gëmul loolu sénégalais moom daa yaakaar ne nit yi àdduna nekk nga xam ne mën ngaa jël avocat jàpp na ne moom mbiram ñëpp ab avocat ci avocat la ko teg Thierno Omar Thiam mi sax mii ne muy njëriñ dama laa gëj a gis sax mbaa yéen a ngi ci jàmm dama ne ñun li ñuy wax duñ ci leble duñ ci fay bor barke Rasulullah ñun intérêt l'islam la moo tax di wax intérêt Sénégal moo tax di wax te man nee naa leen bu ma wóoree ne danaa dund ba suba mu wóor ma ne danaa am xéwal ba suba suñ borom dafa ne wa in tu'uddu ni'matallahi laa tuhsuha te man loolu laa gëm xéwal yi lu suñ borom defal mënuñu boo ko di jéemalum doo ko mën a gim man maa ngi nii dara méttiwuma xëyuma di xalaat dem ci docteur wala ci leen non loolu rek xéwal la waxuma laa nag ma am lu ma def ci sa poos nga xam ne bu ma tëddoon une semaine liggéeyu ma xëyuma gont ma itam dana am lu ma lekk loolu xéwal la mbokk yi man li may wax kuy nit te dëggu danga ma ko nangul yéen xeex bii Macky Sall da xam na li muy def bu demee ci tubaab yi fii na toll ni heure bu jàkkaarloog tubaab yi ay tubaab lay wax ne leen am nan ay homosexualité ci Sénégal seen i activité mën nañ koo defee nañ ko bëggee te duñ ci am problème ak gouvernement bi yéen nag bu ñëwee Sénégal nag daal ne lii lu tax sax ilimaan yi lay xooxatal fi ñu toll di tey jii nii ilimaan yow bu fekkee ne da ngaa taxaw ci minbar ba pare di bàyyi xel li Macky Sall waxoon yow war nga lislaam war nga saw askan parce que saw askan wi la jiite yi la teg ci minbar boobu dañoo bëggoon nga waxal leen ci le thème de actualité xutba àjjuma li ko taxoon a jóg mooy le thème de actualité li nga xam ne moo xew ci penc bi tey ñu war ko waxtaanee tey l'islam war ci indi solution tey looloo taxoon xutba jumaa jóg man li may wax wallahi al-asim kenn ku nekk xam nga ne li may wax dëgg la billahi kii ñi dëgg nag laa wax bëgguma waxuma tappalekat yi de waxuma ak ñoom de waxuma ak tappalekat yi waxuma ak nax salekat yi ñooñu waxuma ak ñoom dara parce que ñooñu képp ku wax ak ñoom da ngay tardeel sa temps te nun ñoom yàlla tardeel suñu temps time is money anytime we have to waste we are supposed to be satisfied me as in our population bokk yi kon tey xam naa ne duñ mën a guddal tey foofu rek la ñuy yem dama ne yéen ñi sàmm jikko yi dama tiit seen combat bi man maa ngi jàpp ne sax seen rassemblement bii ngeen di bëgg a def bootul Macky Sall dina ko jéem a yàq waaye bu fekkente ne mënu koo yàq rik waaye discours yi ngeen fay def yëpp na nekk français mu leer nañ ne leen engagement bu président de la république mën a jël ci Sénégal moom la engagé mais ça n'engage pas la population de Sénégal ndax nun dina l'islam la ñuy dund te moom lañ fas yéene dund suñ culture nangu ko suñ l'islam nangu ko te ñaanu yàlla
ci sun àdduna nuy jàkk bay jaay juyal ak ay góor jigéen di jogg ci seeni tànk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ku jogg ci tànk góor jigéen maanaam yow maanaam def nga musibam naar lay mu bon. xam nga réew mu nekk dafa am ay culture xam nga Afrique du Sud kenn xaaru ci moom muy criminaliser homosexualité déedéet Jumaa Mubarak Aliou Diop Sonko gis ngeen fii am na fi ñaari film yoo xam ne ni ci ngoon gu nekk am na ay góor jigéen parce que kenn xaaru ko ci ñoom ñu di ko criminaliser te itam yéen Sénégal bu ngeen nangoo bu ngeen tekkoon seen rajo yi rek naan góor ci li Sénégal lim am Sénégal lim am dina l'islam bu ko Sénégal xeebee bu ngeen tekkoon seen rajo yi rek ma tekk sama rajo kon dootuma wax lu kon dama leen di yemale dama leen di daal di yemale ak Afrique du Sud bi kon bu ma gisee ñuy doxal seen i programme dootuma ci wax mais yéen seen rajo yi ngeen teg ngeen war a tekki parce que gis nga woon ne benn preuve boo xam ne l'islam maanaam am na satisfaction ci Sénégal ay tarixa kay lañ fay défendre waaye kenn défendre ko l'islam heure bu nga tekki seen rajo yi rek ma tekki sama rajo dootuma ci wax bu boobaa ci Sénégal laay wax parce que Sénégal moom kenn mënu ma cee génn l'islam nag bu boobaa man damay li ma fas yéene mooy rawale sama diine man waaye dootuma wax loo xam ni daa jàpp naa ne nit war na cee mën a jariñ ci Sénégal donte nag bu boobaa itam la war na ma parce que nag dama ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ballighuuni walaw bi aaya yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zaalika ad'aful iimaan kon loolu moo ñu tënk nun amul ma Samba amul ma Demba nun li ñu war a def ci lislaam dañ ko ciy def pour ñu dee bu ëllëgee ku seetaan suñu vidéo bii nañ góor gi Abdoulaye Diop te lépp lu mu doon man ci xeex homosexualité defoon na ko ba fa dooleem yem ñun bokkuñ ci nga xam ne dañuy delloo avance déedéet ndax lu tax mooy ñun dañoo jëlul avance bay delloo avance ku jël avance yi way delloo avance mais ñun jëlul avance ñun Macky Sall yaakaar naa ne man bu ma amee li ma gën a laax de maa ngi moom duñ jokkoo ci wàllu alal déedéet ndax lu tax man damaa ñaan yàlla dundee sama alal ji lew man joo xam ne maa ko liggéey mbokk yi kon ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci àjjuma ji di ñaan sun borom tabaraka wa taala sopp yéen ñëpp xam ngeen ma xam naa leen ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp ñu nekk Allemagne ñoo ngi siyaare soxna Awa Touré Allemagne te mu ngi Gambie woo na ma biig ci guddi na mu ngi Gambie ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax di di nuyu population of Gambian all of them I can say you are welcome to your own country. I think everything is going to be alright until you go back to your work. Okay, thank you very much for everyone. Today, I think it's only these things I was bringing for everyone. Thank you very much. Okay, good.